àl leen ma seeni nopp ma xibaar leen li ci yéenekaay yi lañu doon ruumandaat di dàqum élection yi kenn waxtaane wu ko démb si ndaje bi nga xam ni njiitu réew mi doon na ko amal ak rëkkale yi Vox Populi moo ñu ko xamal ndax Cheikh Bamba Dièye ba mu génnee ca ndaje ba la mu xamle rek mooy ak lu mënti xew élection yi day tax rek ñu xam ni respecté nañu calendrier électoral l'évidence dolli ci ni dàqum élection moo nekkoon sujet tabou ba kenn rek waxtaane wu ko lañu fa waxtaanee Le Quotidien xamle na ko bokk na ci mbirum Bassirou Diomaye Faye ndax rëkkale yi dañoo rek daal di sàkku ngir ñu may ko ab bàyyi ko nëgandiku njiitu réew mi li mu leen tontu mooy na def ab demande maanaam na ko ñaan ba tey ñoom rëkkale yi sàkku nañu ngir ñu joyanti rëq-rëq yi am ci fichier électoral bi waaye Le Témoin Quotidien nee na question boobu Macky Sall déglu na ko waaye tontuwu ko waaye dig na leen ay tontu fileeki fan Dakar Presse ne ndaje ba daanaka kenn xoolul sa morom ñépp sëggoon yéenekaay bi di ñu ci xibaar ni Karim Wade teewaloon nañu ko fa kon waa PDS fekk si nañu collectif rëkkale yi La Tribune moo ko fësal yéenekaay bi ne rëq-rëq yi amoon ci processus bi waxtaanee nañu ko fa bu dellu soxal libéré détenu politique yi Macky Sall dig na leen ni dina ci soññ jëwriñ bi gàlloo wàlluk yoon teg ci ànd na suñu maye ay bàyyi ko nëgandiku waaye ndaje ba bu ñu sukkandikoo ci le réveil opposant dëgg-dëgg yu Macky Sall yi teewuñu fa woon bés bi la journée booloo kay da caa amul muy si lettre bi di ci ndaje bi lii Quotidien di leen ca feelu ndax yéenekaay bi nee na ndaje xaajaloo dëgg moo amoon ci diggante rëkkale yi ak njiitu réew mi ba tax réew mi Quotidien ne opposition radicale bi moo ngi waaj a xumb ndax Mimi Touré fekk ji na fa Ousmane Sonko ak loo ci mënti dégg daal L'Observateur xamle na ni ndaje bi du jariñ kenn ku dul Macky Sall ndax càkkuteefu rëkkale yi la mu ci nar a def bariwul te ndaje boobu nag xaajale na rëkkale yi ba noppi ki noppi te noppiwul ci li mu fi def ci réew mi mooy Macky Sall ndax moo ngay kañ boppam ci Le Point Info mu xamle ci yéenekaay bi ne ci fukki at ak ñaar yi mu fi def production ñeel courant bi jóge na ci 500 mégawatts àgg ci 1800 mégawatts yemu ca ndax li mu def ci infrastructure routière itam ñëw na ci mu xamle ci en relief ne lu jege 3000 kilomètres ci ay tali daal dinañ koy defaraat 7000 kilomètres ci ay piste ñu yaatal ko teg ci ñaar fukki pont ak ñett def nañu ko fi waaye lu toll ci 289 kilomètres ci ay autoroute defar nañu ko ca booba jamono Amadou Ba moom mi nga xam ni mi ngi amaloon nag ab tournée ca Casamance L'Express Quotidien moo ngi ñuy xibaar ni bokkoon na ci ñi ko tertu woon tertu gu rëy Aminata Angélique Manga loolee nag am na ñenn ci ay responsable Benno Bokk Yaakaar yoo xam ni neexu leen mu bokk ci Victorine Ndeye waaye chef de cabinet bu jëwrin bii di Aminata Angélique Manga yàq na ko lu mel ni xeme ndax xamal na ko ci le regard ne madame le ministre Victorine Ndeye du réalité politique te it du enjeu électoral commission d'enquête parlementaire bi député yu waa PDS yi déposé woon ngir lu soxal mbirum Karim Wade Les Échos moo ngi ñu ci xibaar ni bureau de l'Assemblée nationale dina ko càmbar tey ci ngoon ba tax journal bi ne mode hyper fast track lañu ci def ndax bii mooy guléet ñu convoqué bureau Assemblée nationale ci même jour bi ñu déposé kon député yi faree ci nguur gi daañu joxe seen accord ngir nag ñu amal boobule commission d'enquête Sénégal xam na adversaire am ci 8e de finale bi yu CAN 2023 bi record moo ñu ko xamal ndax journal bi nee na Côte d'Ivoire bi dalal yëf yi mooy daje ak gaynde yi ba tax Le Soleil ne narul yombule ndax 2e tour CAN 2023 bi Sénégal Côte d'Ivoire la ciy dajeel coow li lëmbe réew mi fan yi yëpp mooy jéeya bi nga xam ni moo xew ca Sogas ci diggante ñaari Abdou yi Libération ñëw ak ñun ci kàddu Abdou Mbaye mi rendi Abdou Diaw yéenekaay bi ne dara waralu ko lu dul mbirum fiiraange ndax coowal téléphone bi mooy rek li nga xam ni moom moo ci fës waaye moom Abdou Mbaye li mu wax enquêteurs yi mooy daa njortoon ni rek ki nga xam ni moo di Abdou Diaw da doon nobanteeg jabaram te ci samedi bi la ko tëkku ne dina ko rey ci altine bi mu rey ko autopsie bi nag li mu wane rek mooy Abdou Mbaye bopp Abdou Diaw bi la daal di rendi ba mu jeex tàkk fii la ñuy ndar keppee li ci yéenekaay yi ma jox leen dig daje ëllëg ci actualité 24 jërë ngeen jëf